Assalamualaikum waa Taïba TV comme ni ñu koy defee rek ba ñuy dugg ci waxtaan bi ñu ngi fii ba tey Taïba Mbayeen fii ci zaare bi nekk kër imam El Hadji Cheikh Modou Mbaye Taïba Mbayeen tey nag ñu ngi recevoir fii ci salam bi ngeen gis ci image bi nii ki ma feggoog muy Aliou Gueye doomu Baye Kéba Gueye imam ngeen gis noonu du ma leen ko présenté ndax ñu ngeen ko bu baax a baax dañuy daal di def rek jox imam comme moom lañ fekk fii mu dalal ñu ci këram bi nuyoo après ñu door a dugg ci waxtaan bi imam ñu jox la kàddu nga nuyoo. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nuhayyikum tahiyatal islam tahiyatu ahlil janna ala wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salaam. ya ahla Taïba TV ayyadakum allahu wa nasara naqulu lakum marhaban wa ahlan wa sahlan fi Taïba Mbayeen wa naqulu lakum almakaanu makaanukum almansilu mansilukum. Taïba TV ja'alahu llahu min ahsani alxanawaat alaalamiya bi barakati alquran. ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di dalal, ñu ngi leen di yaatal, ñu leen di wax ne ñëw ngeen seen kër, ñëw ngeen seen néeg, ñëw ngeen ci seen ñoñ. ñu ngi leen di wax udxuluha bi salaamin aminina, leen wax marhaban boobani bismillah. waaw Aliou ñu jox la nga nuyoo ñu door a dugg ci waxtaan bi. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi taahiriina tayyibiin wa sahbihi ghuuril mayaamiin. rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen tatagal di leen ziara ci turu Taïba TV bi nga xam ne ñu ngi liggéey bu am solo, liggéey boo xamee ne bu mucc ayib la lu ne fàng kenn du ko jeex. kon loolu ñu ngi koy xam di ko seetlu di ko gis. ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen ci tawféex, defal leen ci taysir, yokk leen ci defal leen ci ndam. ngeen dem ba am ay télévision yoo xam ne àddina bi yëpp dañ koy seetaan mu nekk télévision yoo xamee ne mën naa ne ñooy doon Al Jazeera di jaay seddil wu jodi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi fii nag ci adara bu tedd bi, ci adara maam Tamsir Maman Mbay, ci adara boo xam ne adaraab xam-xam la, waaye adaraab yar la, waaye adaraab jàng la, waaye adaraab gindeeku la, waaye adaraab ñu réer ñëpp buñ fi ñëwee danañ gindeeku incha allah. suñu waajur wu teddoo nag doon ko taxawee muy rahmatullahi alayhi Cheikh Mouhamadul Xaali Mbay mi nga xam ne tey ma ngi ci yërmande yàlla, tey mu dem ci yërmande yàlla ay doomam nekk fi di ko taxawee ku mel ni xalifaam Mouhamad Bachir ak rakam Pap Mbay ak imam El Hadji Cheikh Mbay bi nga xamee ne ci péyam lañ toog, ci néegam lañ toog, ci saalam lañ toog, mooy borom daara ji waaye mooy jiite jumaa ji, nekk fa imam di borom xam-xam di taxawee diine ji. fa tabaarakallaahu ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu man ren bu déwénee yàlla man lu ko ëpp, yàlla wéral baat bi, yàlla yëkkati ko ba ca kaw mu téye ko fa ba ñëpp gis ko, waaye yàlla xaaral ko fa boppam ci xam-xam ak ci wilaaya ak ci wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. loolu daal lañ doon nuyoo waale rek incha allah ba ci kanam incha allah. jërëjëf. waaw kon yéen a ko déggandoo macha allah nuyoo bi am na solo, nuyoo bi rek mën naa wax ne def na émission te imam bi jëlagul. tey nag dañ leen di bala ñooy dugg si waxtaan bi dañ leen di présenté thème bi nga xamante ni moom lañ ko si nekk muy julli nag ko xam-xam ne mooy carte d'identité jullit, ndax nee nañ boo génnee àdduna li ñuy njëkk a xool mooy julli imam. kon donc te bëri na surtout jamono bi nekk nii bëri na nit ñoo xamante ni daanaka farataaluñ julli. ñu bëgg nag tey nga defal ñu si thème bu am solo. bu ko daal di defee bu ñu amee ay question laaj danañ la ko laaj. incha allah Aliou bu si kanamee moom indil nañ ko ab thème. waxtaan nañ ci ak moom yaakaar naa. bëgg nañ mu defal ñu ci moom it waxtaan bu neex incha allah.
waaye dafa ñaari partie lay doon première partie bi imam moo ñu defal ci julli deuxième partie bi bëgg nañu Aliou mi di doomu Baye Kéba Gueye ñëwal ñu si relation Baye Kéba Gueye ak Cheikh Mamadou Khali yàgg nañ dégg histoire boobu mais tey Taïba TV dafa bëgg ñëw leeral loolu noonu moo tax tey ñu invité Aliou mi mu ñëw macha allah defal ñu si kii bu am solo kon dañuy dugg si waxtaan bi rek jox imam mu commencé si julli waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maratan uxra waa Taïba TV ñu ngi ñaan salaatu wassalaam yàlla na nekk ci xeyril basar ñu ngi ñaanal nit kuyi wali Seydina Ahmad Tidiane mu nandal ñi ci kaasu ay leeram kaasu ay fathum bi barakatil Qur'an di ñaan yàlla yéen ñi nga xam ne yéen ñëw di jël waxtaan wi yàlla yokk leen ci saahir ak ci baatin ni julli di leerale yàlla leerale ko seen mbir julli position bi mu am ci diine yàlla defal leen ko ñu war a waxtaanee nag lu ñuy tuddee julli islaam juróomi tànk moo ko téye ambaar la moo xam ne juróomi poto moo ko téye ba sa njëkk mooy nga seede ne yàlla benn buur la Muhammad yonentum la boobu nag soo ko reconnaître soo ko waxut soo jullee sero la soo woree sero la soo ajee màkk sero la soo génnee asaka sero la moo tax ñu bañ ko ba tuddee jullit bi jullit tuddee huñ ko asaka tuddee huñ ko woor tuddee huñ ko aj màkk jullit moo tax sang bi mën a jàngale ne li dax ci diggante jullit ak xéeféer mooy bàyyi julli ku jullihu rek bokkatoo ci tracé ba li lay xamal ne julli for na yàlla ponk yi nga xam ne ñoo téye islam yépp ci suuf la ko joxee Muhammad bañ demee ba ca julli nag mu ne ko doonte maa ngi ci suuf nag maa ngi ci kaw waaye fekk ma ca kaw ma jox la julli bi mu ko nammee da ko programme 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor ci la décret julli wàtti weer woowu di weeru barke yonent bi ci weer woowu di rajab mooy ndeyu koor ci la yaayam yëg ne ëmb naa sallallahu alayhi wa sallam ci weer woowu di weeru rajab ci la gaal ak yonent yàlla Nuh ga déparé woon dem teeri sa juudi yu weer woowu di weeru rajab ci la Muhammad defoon Isra ak Mihraj néeg Umu Hani la bàyyee ko war a uy ji yàlla ne ko demal ma aljanna yow Jibril danga fa fekk 40 junne alburax bu ne jëba ñu ngi fa bind ismu Muhammadin nga jël benn ca fas yooyu ñëw yët ma yonent bi mu fekk si ma jox ko julli Jibril dem na aljanna fekk alburax yépp bu ci nekk firi ay noppam yëkkati boppam ngir ne rek bëgg a yóbbu yonent bi mu gis benn alburax boo xam ne mu nga sëggal aw loosam mu ne ko Jibril ne ko lu tax gaa yëpp yëkkati seen loos yow nga sëggal mu ne keroog bi ma déggee turu Muhammadin dafa toq ci sama xol ma bëgg ko mu ne ko tey de ma dajale la ak sa xarit ba moo tax ku yëkkati yàlla wàccee la waaye ku wàccee sa bopp yàlla yëkkati la mu war ko ñëw Màkka ci néeg soxna suñu tuddee Umu Hani ne ko Muhammad sa borom nelawut ngay nelaw jugal uyi sa borom bi Muhammad jógee Jibril daa jàpp Muhammad xool na muy jàppee mu topp ndor ko jàpp bam paree mu julli 2 rakka Muhammad julli avant muy dem ci yàlla booba da daan julli 2 rakka suba 2 rakka ngoon rek waaye doogu doon farata ci moom moo tax bëgg nañ booy tukki nga jàpp ndax Muhammad loolu la defoon moo tax bëgg nañ booy tukki nga julli 2 rakka mu daal di jege alburax pour war ko alburax di daw mu ne ko loo may dawee mu ne ko bata nga warlul ma aljana bala nga yegg sama kaw mu ne ko yow aljana laa la jëlee kay doo lakk mu ne ko déedéet Iblis nga ne safara la jëm te xamoon nañ ko aljana lool bunti asamaani lu ne doona ko lu ne jiite na ko te tey yàqule na mu amal ne ko warlu naa la lool mu soog a taxaw Jibril war ak moom ñëw Midine gii ba mu demee mu julli fa 2 rakka bi mu fi bàyyee ko jëm baytul la mi mooy fi yonent yàlla Iisaa juddoo moom mooy juddu te amul papa julli fa 2 rakka ba mu fi jógee dem Tuuru Sina mooy fi yonent yàlla Muusaa doon waxee ak boromam
ne ko bëgg naa laa gis mu ne ko bala nga maa gis nag xoolal doj yi mooy doj woowu bi mu fi bàyyeekoo ñëw Jérusalem gii nga xam ne ma ngay tàkk Palestine baytul muqaddas Quds yal na yàlla xettali leen fekk yonentu yëpp la ko dalee Adama ba Iisaa mi nga xam ne moo mujj ñëpp nga toog di xaar Muhammad comme imam bu ñuy xaar bisu àjjuma bi mu egsee wàcc naaru góor yi moom Jibril yeew ko ci poto yu jumaa ja Muhammad fekk gaa yi di ko xaar Muhammad jiite Jibril di xaam ba mu paree mu daal leen delloo ci yàlla ñu tegal ko esal nag mu wuti asamaan su njëkk asamaan su ñaareel asamaan su ñetteel asamaan su ñeenteel asamaan su juróomeel juróom-benneel juróom-ñaareel bépp asamaan bu mu dem nag ànd naa gobaru malaaka waaye bu ñu eggee foofa malaaka yi foofu la ñuy am daal di wàññeeku bi mu demee ba àggi asamaan juróom-ñaareel fekk fa yonentu yàlla Ibrahim fekk malaaka yëpp las nañ mu tàggatoo ak moom continué na ak fasam wi di alburaax mu dem ba sidratul muntaha Jibril mi nga xam ne moo desoon ci malaaka yi ëpp ci capacité ëpp ci cër Jibril moom ne ko fii laa mën a yem mu ne ko asang bi yow mënoo gandi ñëw ak man ba ci barab bi nga wëcc ma ko fi mu ne ko ma minna illaa lahu maqaamun ma'luum gis nga ñun malaaka yi kenn ku ne daa am place boo xam ne fa ngay yem boo doon dem présidence tey kenn ku ne dafa am foo yem keneen jël la yóbbu ba nga yeggee ci Bassirou Diomaye Faye mu ngoog mu ne ko nag bala ngaa wàññeeku danaa la yóbbante man Jibril mu ne ko loo ma yóbbante mu ne bu yowmal xiyaame ba ñëpp tiit nga xam ne ab yonentu sax dana tiit bay lox ngir safara may ma ngir yàlla sama mbagg yi ma tàllal ko rek ci siraat su xeetu yëpp yëg ci dugg aljanna Muhammad ne garanti naa loolu fi Muhammad toogee ak wéetaay wi amatul ku ko wéetale ndax ñëpp las nañ mu dégg kàddu gu naan addulu mi nii jege sir yow sang bi mu dégg kàddu Aboubacar xàmmee ko mu ne waaw Aboubacar damaa raw ci yàlla wala lu xew xatif mooy yaa ngi dégg kàddu téléphone te gisoo kii wax mu ne ko déedéet daa nekk sa wéttal ba ngay dem gàddaay yi daa nekk sa wéttal ba nga nekkee ci xuntuma daa nekk sa wéttal ci bépp barab boo xam ne yaa ngi si jafe-jafe rek moo tax rek ñu wéttale la ko waaye du moom de mu amata ngay dëgg ay kiiraay ñu naan ko addalu min yi mu amata ngay dëgg kiiraay ñu naan ko addalu min yi dem ba egg ci borom bi ba mu heggee lam ko nuyu mooy attahiyaatu lillahi assakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi yàlla ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu malaaka yi ne ko assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihina moo tax taaya ñett ko composé bu njëkk bi yàlla ko wax bi ci digg bi Muhammad ko wax bi ci digg bi yàlla bu mujj bi malaaka yi yàlla nag ne ko li ma la doon xooxee mooy julli laa la bëgg a jox mu complété sa ponki islam ñaata nga may jox mu ne ko juróom fukki julli metti na diggante suba ngoon bu dégg bëccëg juróom fukki julli ak ni soxla yu bëree ëpp na de Muhammad wàcceeg juróom fukki julli ya ba ci yonentu yàlla Muusa parce na Ibrahima waxu ko dara mu ñëw ba ci Muusa mu ne ko waaw loo jëlee ca tukki ma mu ne ko bokk na ci lim na wàcce juróom fukki julli mu ne ko yee bëri na Muhammad dëppal sama xeet yi ñu ëpp doole sa xeet sama xeet yi ñu ëpp fan sa xeet te li ñuy am kàttan attanuñ ko na nga wàññeeku Muhammad wàññeeku ñu wàññil ko juróom mu ñëwaat Muusa ne ko dëppaatal mu dëppaat Muusa ne ko dëppaatal ba muy juróom Muusa ne ko juróom ëpp na dëppal mu ne ko ku amoon juróom fukk ñu lay wàññil ba mu des juróom rus naa nag fi ñuy discuter ñoom ñaar rek ba tey ñu dégg kàddu goo xam ne gisuñ borom ñu naan leen tilka faridatun xamsu faridatin yakunu laha sawabu xamsina fi ixlaasi muxtarimi ni ko moo du jàngale bal ba tàkk na julli juróom la fi ne dootuñ ko wàññeeti waaye ndekki julli juróom yooyu ba tey juróom fukki julli la man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha boo julli tisbaar am nga fukk julli tàkkusaan am fukk julli timis am fukk julli gee am fukk léegi nag fukk boo ko defee nag 5 fois juróom fukki julli ñëw ni kon ndekete woo juróomi julli yee juróom fukki julli lay wecc Muhammad dong nag moo am ci yonentu yi nga def benn ñu fay la fukk xeet ya ko jiite woon yëpp boo defee benn julli benn ngay am nga génne asaka benn am benn Muhammad rek la yàlla may ne ko yow sa xeet yi buñ defee benn am fukk te gis nga fukk boobu lu waay sàggan moom soo jullee am ko soo sellalee nag mu yokk fukk ya nga gën a sellal mu yokk fukk ya am na koo xam ne benn jullim dana wecceeku million ngi julli wallaahu yudaa'ifu liman yashaa bokk na ci lañ ko jox ba mu demee li ñuy tuddee xam-xam dañ ko jox ñetti xam-xam
ne ko benn xam-xam bi nag sare àlla bu ci nëbbu benn baat sañoo ko doonte alquran daa ñëw di xas Muhammad Muhammad dana ñëw jàngal ñu ko ndax Muhammad benn gumba dafa ñëw di ko laaj masala fekk Muhammad waa Xuraysh si ñëw nag ndeysaan di ko seet si politicien boo xam ne kii napp na ko ci loxo ba pare chef parti nag ñëw ànd ak ay délégation Muhammad nag politique bu rafet la doon def foofu mu ne kii toog nii wala ñii su ci kenn gëmee rek ñeneen gëm yëpp gëm ma politique boobu la doon jëfandikoo te gumba bi yëgul ne Muhammad a ngi recevoir ñe mu sonal ko rek di ko laaj rek ba yàlla nag wàcce aay ne ko xabasa wa tawalla an jaawul ahma yàlla dafay yaru ci Muhammad au lieu mu ne ko xabasta indi tawu xitaab waaye xabasa damiru xaybu la indi yëpp ngir suturaal Muhammad mu ne ko nag sari at bii moom joxal ñëpp ba mu mat joxe na ko ba mu mat ba ne leen al yawma akmaltu lakum diinakum ñu ne ko Muhammad matal nga mu soog a génn àddina ñaareelu xam-xam bi mooy xam-xam bi nga xam ne mooy secret yi gaa yi defee seeni bagage soxla léegi faj ko yaa xam tur yàlla yaa xam leneen la gaa yi moom loolu du seen problème yi xeet yu àttan nag jox na leen ko yi xeet yu àttanul mu nëbb ko beneen ba nag moom du ko jox kenn moom rek moo ko yeeyoo lu tuddee sirul xaddari bi mu ñëwee Màkka nag xam nga gaa yi dañuy bëgg information fi mu toogee suba teel nii rek xam na ne mbir mi dana doy waar Abi Jahlin romb ko ne ko sang bi dara xewutam mu ne ko ah kay mu ne ko lu xew mu ne ko Jérusalem de dem naa fa démb ci guddi ñi mu ko wax asamaane juróom-ñaar ndax xam na ne gaa yi dañ koo bañ lool waaye ñi mu ko mu ne ko su ma ooyee say mbokk ñoom Aboubacar dañ ko waxaat mu ne ko waaw ndax dëgg la fi waa ji génnee rek dajeeg Aboubacar ne ko sa waa ji de am na lu ma wax mu ne ko lan la mu ne ko nee na dem na Jérusalem ci guddi ñëw mu ne ko waaye kooku ma di ko dëggal xibaaru juróom-ñaari asamaan mais ni Aboubacar da am kasu keroog lañ tuddee Aboubacar Siddiq dëggalaakoon bi mu dem woote ji nag yéen ñëpp ñëw leen ñëpp dajee ñii jël seen loxo teg ci gémmiñ ñii jël seen loxo teg ci sikkiñam xam nga ni ki boo ko bëggee di daw gàcce ah bañ taxawee mu amal wax la waxoon dem naa Jérusalem ci guddi ñëw balaa bët a set gaa yi ne ko waa melalal ñu Jérusalem nu mel jàkka joo dem guddi te dangay jul rek dem ñu ne ko melalal ñu ko Jibril ne déqet jàkka ja teg ko ci kanamam mu ngi koy gis gaa yi gisuñ ko peinture ba nangam la mel ñaata pour fa nekk ñaata fenêtre dafa nekk bañ pare ñu ne amal wa sudee falam toxta melo yi de moom juumoo ci dara nag waaw léegi am na ñu demoon jëndi bagage Casamance kañ la ñuy ñëw mu ne bu jant bi sox parce que li mu war moo gaaw fu bët ba dal yoo dal fa noonu la alburax gaawee su leen rombee nag masalan Kaolack day foo ne kër mu jibee la leen romb mooy leen bu jant bi sox te boobu jant baa ngi lang Abi Jahlin bëgg koo fenloo jaral na ko mu am ñu wax ne demeen ci biti dëkk ba di xool njëgg mi am ñu wax ne leen xool jant bi pour yonent bi fen rek keroog yàlla téyel na ko jant bi bañ ne njëgg maa nga ne jant bi sox jant bi ñetti yoon lañ ko téyel yonent bi beneen ba dafa toog iri tàkkusaan rek toog rek nelaw léegi nag bi muy nelaw ci luppab imam Xaliyin comme Xaliyin ni toog ci la nelaw Xaliyin ñi mu ko yee te julli jot na man ataa rasul faqad ataa Allah ku topp yonent yaa ngi topp yàlla kon xam na loolu moom ba mu yeewoo jant bi lang mu ne ko Aliou julleegoo mu ne ko déedéet mu ne ko samsu fi taati laahi wa Xaliyin fi taati rasul taxawal ba Xaliyin julli nga door a continuer ñetteel ba dañoo toog di xare nii rek caqab soxna si xaay sa te wadd ca xare ba Muhammad ne kenn du julli te caqab sama soxna si feeñ waxtu tàkkusaan gaa yi di wër saq ba di ko wër ba muy feeñ jant bi lang mu ne hey jant bi dellul ba gaa yi julli nga door a nga kon ñett yi mooy yi nga xamante ni lii mooy sababu julli wàcc nag ñu continuer détail waaw incha allah macha allah waaw ba tey ba ñoo ñëw si Ali dañoo bëgg pare imam rek waaw jox naa ay question ci wàllu julli pratique julli comme ça ni boo juumee si biir julli naka nga koy rectifier ak yeneen yi si aju bi si njëkk mooy ki nga xamante ni day julli ëppal kooku nee na naka la mën a defaree ak julli dafa ëppal subhanaka la xilma lana ila ma xalamtana ëppal ci julli ñaari xaaj la wala ñett ba ñeent mën naa am li nga ëppal di farata mooy loo xam ne sujjóotu jamaj attanu ko lu mel ni fatiha lu mel ni rukon lu mel ni sujjóot lu mel ni yéene lu mel ni kabaaru armal loolu sujjóot attanut ko loolu soo ko baxee ci julli danga koy indi rek wala sa julli yàqu bu dee yow kenn la xoon ci misaal jàngoon fatiha ba julli nga ba pare te yàgg na sa julli nga daa yàqu
su fekkoon ne rakk bu njëkk bi jàngoo Fatiha rakk bu ñaar bi téye nga sa wóom sa xel soo ko dañ ne rakk bu njëkk bi de jànguma woon Fatiha rakk bu njëkk bi mënatu koo dabaatal ndax fi mu ne yàqu na da nga koy sànni deuxième bi mooy doon première troisième bi nag tey mooy doon deuxième bu boobaa moom day am Fatiha ak saar nga toog taaya léegi nag ñeenteel bi doon ñetteel Fatiha dongo nga cay jàng doo taaya daal di indi juróomeel mu doon ñeenteel soo paree nag nga sujjóot lu ñu tuddee ba'da salaam ba'da salaam mooy après boo julee ba sëlmal sujjóot ñaari sujjóot taayawaat daal di sëlmalaat bu dee dangaa dolli la nga dolli di farata noonu lañ koy jàngee waaye su fekkoon ne li nga bàyyi nag sunna la sunna mooy lu mel ni saar wala tusubaar nga war koo yelu jàng ko ci kaw wala lu mel ni ki timis nga war koo jàng ci kaw jàng ko ndànk loolu biir sunna lañ koy tuddee te sunna bu foor la sariya da lay wax ne la soo jullee di taaya ba sëlmal kese des au lieu nga sëlmal su jootal ñaari su joot daal di taayawaat dóora sëlmal ndem dangaa wàññi gi mooy loo war a jàng ci kaw comme timis nga jàng ko ndànk bu dee nag tusubaar la nga jàng ko ci kaw danga ko yokk parce que da nga war a jàng nag nga jàng ca kaw soo taayaa nag ba sëlmal des su ko defee nga daal di sëlmal ba pare nag su joot ñaari su joot taayawaat bi avant bi après soo yokkee li ñuy tuddee ba'da salaam la soo wàññee li ñuy tuddee qabla salaam soo baaxee li ñuy tuddee mandóob luñ sopp comme xunnut defoo ko ci suba loolu mandóob la wala nga bàyyi sunna bu oyof lu mel ni benn allahu akbar kooku moom jëru sujjóot yàqul sa julli moom wala waaw ba tey am na kuy laaj moom it nee na dafa yore boutique am waaw te bëgg na di julleeg mbooloo ci biir loolu fa muy julleeg mbooloo nee na imaam bi julleem bi dafay yàgg lool dëgg la mais bëgg maam loolu di ko yàgg julli gi di ko parce que dafa bëgg di jaay léegi mu bëggoon laajte moom naka la mën a def ba di julli si julleeg mbooloo te mën a ñëw di jaay tamit subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa jullik mbooloo moo gënee julli kenn 20 daraja ak juróom-ñaar yow mi julli ci mbooloo ki julli moom kenn ki julli ci mbooloo loolu la ëppale maanaam da nga julli yow 20 julli ak juróom-ñaar soo ko dab benn jullim kon am na solo ba ma koy wax nag mooy ki nga xam ne mooy jullee Sénégal wala feneen te jullee Màkka ak Medina moom waxuma ko kooku moom moo gënee julli ki julli Tayba ak Sénégal junniy julli bu dee Màkka Medina sa Kaaba ga Màkka la moom téeméeri junniy julli léegi nag kooku nga xam ne dafa yore bitigam di julli ndax am na sañ-sañu julli moom kenn pour mën a jaay duñ ko digal loolu waaye nag dañ ko jox référence Seydina Omar bun Xataab Seydina Omar daa am bitig di jaay njaay ma dox lool jaay ma waaye ñoom yonent bi lépp lu muy def duñ ko baxee xel ma dëjut mu yonent bi julli ñu ñàkk julli Abubakar nekk naa yonent bi diiru dundam musta tardé benn waxuma julli de benn rakk ci gannaaw yonent bi xam nga loolu may la de Seydina Omar di jaay ma yi sonal ko loolu noonu neex na ci commerçant nag loolu yóbbu ci kër ga ci la bokk yonent bi romb ko di julli ji ma ngay jaay di gestoo rek di jaay di gestoo rek ba ci kanam mu ci fa bitig ba daal di dem ba mu demee Muhammad dar saaru gudd Muhammad xam naa moo doon seet yi fi yàggul lool gaa yaa ngi koy xaar ci bitig ba mu bér ak jullim julli gu gaaw dem continuer di jaay ne ma xaar nag ba aaya wàcc ba xam ko muy àndat Muhammad romb ko rek xool géej mere ko xam na ne mere na ko mu ne ko waaw ba aaya wàcc ba aaya wàccee ne wa axaruuna yadribuuna fi l ardi yabtaxuuna min fadlillah wa axaruuna yuqaatiluuna fi sabilillah Muhammad faqra'u maa tayassara mu ne ñëw mu ne yàlla dane mënu leen nag yéen ñi nga xam ne ngeen di jihaat yi bu bëccëgee ngeen di jihaat yi su ngeen ñëwee yéen a ngi ca darsu ya su ngeen ñëwee yéen a ngi ca njàngale ma yéen a ngi ca tool ya mënu leen naafila guddi ba bët set nag ñii ñoom la leen yàlla dogal ci ñoom mooy dañoo feebar ñii dañoo màggat kon nag bu ngeen di julli gën a oyof mu ne ñëw yàlla ñëw na farle ma kon gis nga foofu recette boobu Seydina Omar am waaye ànd ak loolu nag dem julli ci mbooloo moom moo gën waaye foofu jàngale la woon rek maanaam adduniya wa diin ñoo ànd boo seetee Aboubacar musta tardé gannaaw julli ci gannaaw yonent bi benn bis la ko bëggoon a def bëgg a tardé Aboubacar waaxu xam nga julli lépp allahu akbar la woon sami'allahu hamidahu yi ngay gis nii yëpp gan la ci
Aboubacar mi nga xam ne nag jaamu yonent bi la bëgg ko bëgg lu baax mu bëggoon a tardé nag bi mu eggee fekk na Muhammad sigg te siggeegul Aboubacar ne alhamdulillah ndànk gannaaw tardé huma Jibril ne yàlla ne Jibril yootalal Muhammad ne ko bu siggee bu mu def lam doon def de bu siggee na wax sami allahu liman hamidahu yàlla dégg na Aboubacar moomee sant yàlla Aboubacar yootalal ma ko ne ko na wax rabbana wa lakal hamd lii moo indi julli sami hamidu ak allahu akbar nga gis ne itam julli lépp ñaar la lépp benn la ba mu des benn taxaw benn nga koy def rukon benn la taaya benn la mais benn raaka laay wax waaye sujjóot di ñaar li ko sabab mooy Muhammad ba mu demee uy ji borom bi ba ñëw tusubaar la ko Jibril njëkk a jiite Jibril yàlla ne ko demal nga jiite ko tusubaar def ko ñeent takkusaan def ko ñeent timis def ko ñett gexe def ko ñeent suba def ko ñaar Muhammad di roy ci Jibril mu rukon mu siggi mu sujjóot xam naa sujjóot ba yàgg ak Muhammad mu siggi léegi dama dal ma amoon bi ci gannaaw mu foog ne Jibril siggi na mu sëggaat yàlla ne Jibril bañ sëlmalee yëpp benn la woon de waaye sama jaam bii di Muhammad dama koo fonk bu juubee sax ma dogal loolu moo waral sujjóot nekk ñaar te benn la waroon a doon kon ko fora ngoog te julli ngoog macha allah waaw ba tey yéen a ko déggandoo question réponse ci julli ba tey imam kii dafay laaj mu ne ci biir julli fan lañ fa soppee nga ñaan fa maanaam dafay bëgg moom biir julli si biir julli gi mu defee def ay ñaan mu bëgg mu ne fan lañ soppee si biir julli nga mu ñaan fa pour ay soxlaam subhanaka la xilma lana ila ma alamtana yonent bi nee na amar ruku'a fa hasimu fihi rabba wa ama sujuda fajtahidu bidduha fa xaminu an istajaba lakum yonent bi nee na ruku'a di leen ci sàbbal yàlla subhana rabbil azimi wa bi amdihi waaye mu ne sujjóot nag dee leen fa ñaan yàlla boo sujjóotee aqraba ma yakunu al-abdu wa sajid gis nga jaam bi fi mu gën a jegee yàlla mooy bu sujjóotee la gën nag booy ñaan ci julli ñaanal luxa arab soo ko mënul nag nga soog a ñaan làng wa nga man da nga jàng ci téere yi doonte nee na allahuma yow yàlla ifal yàlla nga defal Mor Gueye milliard million sawjatan saaliha daara nangam boo waxoon loolu ci sa julli di ñaanal diw julli ga du yàqu kon mën ngaa ñaanal sa bopp ci julli mën ngaa ñaanal koo xemamal lu baax ci julli loolu sariya may na ko te dara nekku ci macha allah waaw comme macha allah imam vraiment waxtaan am na solo lool xam naa dañuy daal di jàll rek ci Seydina Ali mooy li ma leen diggoon ci waxtaan bi ma leen waxoon bëgg naa mu def ko ci Cheikh Mouhamadou Khali ak Baye Keba Gueye su ko mënee yaatal sax ba tey ba ci magi tey ba yëpp macha allah ko xamoon góor gi moo xamoon ne ñëpp la amoon nag relation waaye dañoo gis ne Baye Keba daf si doon koo xamante ni ku ko jegeel la woon xaritam la woon yàgg dégg na ay waxtaan gars yi def si ay waxtaan yu neex na si diggante ak moom moo waraloon tey ñu feggoog ak Aliou bëggoon mu indi ñu si ay waxtaan bu am solo daal Aliou kon dama lay bàyyi yow tamit bismillah tabarakallah ñi rafetlu waxtaan bi fi jàll léegi ci ñi ngi rafetlu waxtaan bi fi jàll léegi ci imam El Hadj Cheikh Mbaye di borom xam-xam waaye